salaamaaleykum man la Moustapha Thiam nekk maire commune bu Darou Salam commune du Darou Salam mu ngi nekk ci département Nioro région bu Kaolack arrondissement bu Paoskoto. gannaaw bu mu nuyoo ñi nga xam ne baaxaw nañ di la déglu yëpp di mu nekk question boo xam ne boo am solo la pour réew mi yëpp waaye question bu am solo la aussi surtout ci département Nioro bi nga xam ne fi la ñu dëkkee. waaw bu ñu ñëwee ci laajte bi nga xam ne ndax jigéen ñi ñu ngi jot ci suuf si mën nañu wax waaw ñu ngi jot ci suuf si ndax jotinu suuf bi d'abord dama la ciy jox misaal tey jii l'état où nous parlons boo xoolee tey jii non seulement jigéen boo xam ne tey jii def nga délibération indi ko ci suuf si comme ni ñu koy jotee ñu jox la waaye ñaar fukki dëkk ak lu topp defal nañ leen délibération benn bu seen minimum 1 hectare yoo xam ne pour jigéen ñi la mais en même temps ñu defal leen fa forage mini forage donc loolu déjà mun nañ ko tuddee accès à la terre bu fekkee ne nag dañ ko jëlee comme beneen xeet bi accès à la terre nga xam ne bu bàyyi gaañoo wala yaay gaañoo wala yooyu ndax doneel ba loolu beneen xeetu coutume la waaye bu dee accès à la terre ci nga yittewu suuf bi pour liggéey ko maanaam nga am soxla ci suuf bi pour jëfandikoo ko suñ commune jigéen boo xam ne am nga yitte ci suuf si pour jëfandikoo ko boo ñu laajee suuf ñu jox la suuf effectivement am na ay jigéen yoo xam ne dañuy am programme ñëw ñaan ñu may leen am na ñoo xam ne dañuy am seen suuf ñoom nga xam ne soit dañ ko jënd wala dañ ko dono wala ni ñu ko mën a amee bu ñu ñëwee laaj ñu defal ñu demande délibération ñu defal leen demande de délibération donc loolu moom ci suñu commune am na mën naa la ci jox misaal ñaar fukki dëkk ak lu topp defal nañ leen délibération waaye avant délibération su périmètre maraîcher may wax noonu am na yeneen xeeti délibération yoo xam ne defal nañ ko koo xam ne tey jii dafa amee programme am moom ci boppam ñëw sans mu nekk groupement mu laaj ñu defal ko donc loolu réalité la ci sunu commune. waaw bu ñu seetee par coutume maanaam par coutume liñ fi maam doon bàyyi nga xam ne dañ naan jigéen du doon suuf te teguñ ko fenn nag ci suma gis-gis ndax dañ ko teg ci sunu lu ñu doon dund ñun maanaam teguñ ko ci wàllu nasaraan mi waaye ci wàllu maanaam cosaan ak aada dañ naan bu bàyyi jógee koo fii doomi góor yi rek ñoom ñoo am sañ-sañu tase ñu séddale suuf si ñu doon donc bu dee côté boobu am na difficulté parce que nit ñi tàmmuñ waajur bi jógee koo fi li nga xam ne waajur bi bàyyee koo na ko fi muy ci alal wala ci suuf ak lépp ñu boole ci jigéen ñi donc suuf loolu jafe-jafe la ci jigéen ñi jafe-jafe bu muy am d'abord ci jigéen ñi mooy bu fekkee ne tey am na ci koo xam ne bëgg na am suuf yeggiw si wala waajuram jóge ko na fa mënul am ci suuf bi jafe-jafe bu muy am c'est à l'interne maanaam ci seen biir mën na indi conflit familial ñoomu neen ñu waxante ci diggante njaboot gi am ci jafe-jafe mu nekk loo xam ne lu mën a dégénérer la donc loolu day nekk jafe-jafe en général ci biir kër gi ku waajur bi jóge ko fi ku jigéen ki ne damay bokk ñu ne ko amoo sañ-sañu laal ci suuf si loolu mën na topp njaboot gi loolu jafe-jafe familial la mais bu jógee ko jëmee nag ci côté localité bi xam nga lépp loo xam ne indiluñ ñu ko duñ ko mën a indil solution léegi-léeg mën nañu wax ne ñun complice lañ ci te fekk na def dossier bi moo jógewut ci ñoom ñëw ci ñun donc ñun jafe-jafe bi ñu ci am rek mooy ñàkk jot xabaar bi waaye bu ñu jotee xabaar bi liñ ci war ci taxaw ci wala jëf ko municipalité bi dina ko def mais nag loo yëgut wala xamoo ko doo ci mën a léegi bu fekkee ne tey ji dañ defoon de telle sorte que jigéen ñi mën a jot ci suuf si ndax xam nañ ne jigéen ñi lii ñu nekk ni tey ji muy wàllu maraîchage jigéen ñi ñoo ci mën góor ñi jigéen ñi ñoo ci gën a njaxlaf jigéen ñi ñoo ci gën a nangoo dem sur le terrain bon léegi tey bu fekkoon ne tey jigéen ñi dañ ci jot ni ñu ci war a jotee économie localité bi dafay stable nu muy stable mooy sa jabar bu demee ci tool yi lu mu bay lu mu am jigéen ñoom xam nañ ne ñoom seen dépense familiale da koy ñëw defaat ko ci biir kër gi njaboot gi dundewaat ko mu jàppale la ci maanaam ci économiquement li ngay doon def mu gën a wàññeeku ci coono pour góor gi donc nag bu amul jafe-jafe bu muy am mooy localité bi ci boppam xeeti liggéey yi nga xam ne jigéen ñi war nañ ci taxaw mën ci def liñ ci war a def duñ ko mën a def te bu boobaa jafe-jafe bi ñun ñëpp ñoo ko yëgal appel bi may def d'abord pour ñëpp mooy que nañu mën a def ba nga xam ne tey képp koo xam ne war naa jot ci suuf si ndax dana ko liggéeyee ni mu ko war a liggéeyee muy góor la muy jigéen la ñu fexe mu jot ko parce que loolu mooy li nga xam ne moom mooy lu normal ci diggante ñunu neen maanaam suuf bi comme pour liggéey la képp koo xam ne war nga ci jote rek nañu fexe ba mu jote ko
donc loolu laa jàpp ne bu ko commune bi yëpp bokkoo def maanaam jigéen ñi am soxla ci suuf bi ñu faciliter ko mu am ko góor gi soxla ci suuf si ñu faciliter ko mu am ko yaakaar naa ne loolu bu ñu ko defee danañ mën a am ay jigéen yoo xam ne dañuy nekk ay liggéeykat yoo xam ne ñoom ñooy téye développement local bi ndax jigéen ñi tey ji lu si ëpp bu économie bi locale bi nekkee si seen loxo yaakaar nañ ne danañ ko gën a sentir parce que lépp lu ñu am rek maanaam dañ koy defal seen si kër gi lañ koy defal. waaw maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm bu baax di kontaan si li nga xam ne ñu ngi may laaj mu jëm si li nga xam ne tey jii ñoom ñoo yore développement réew.